لسفينة بكل الجنة من دار من الياس من لقي بانغو لقي بانغو نيان دوغو لن سي دولي اي اوم دافير سينيغالي يو خامني اي مليونير لاج اك اي ملياردير ño teunku ci ben kurel go xamne cheikh mamadou muntakha mbake mo len tuddé talihatul muridiya kurel gi nak ñi nga xamne ño ci nek ay talibé serigne touba lañ sen coordonnateur di mbay sar ñom nak ñu fassiyéné andak cheikh mamadou muntakha mbake bachir ligué université bu touba bi ñom nak ñu soso ci patch bu yaato yaato bo xamne jamono bi sax jot nañu dajalé lu tollu ci 2 milliards ak ñent téméré millions ci suñu copar lepp ñu fassiyene ko def ci liggéey université bi seigne mumoun sen dalé mu jëk nak jaayante nañ fa milliards jaayante nañ fa milliards ba ci top jaayante nañ 600 millions te doli ko atna boba ak légui kat lu bare bare kon soyo yalla liggéey bi taxaw te day doli ko rek ne te lolou seigne touba ko massam bi serigne mohamadou muntakha mbake ak sé ci université bu touba bi fekk len fa ñom kurel gi nga xamné serigne bi mu ngi len tuddé talihatul muridiya ñom ñep ñu andando safonté ak mom kurel gi nak jamono ji liñ dajalé ci ay copar takuna lol lepp rek ngir fassiyéné ligéyup serigne touba bi niko serigne bi waxé mu baña laal souf té ñom ñu bok ci ñi nga xamné sa soné dañ koy taawu mbake ñew bi nga ñew walay bu ñu sañoon ñaanon nañu sax nga bolé nok ndaw ñu ñew taxaw commencer sunu liggéey fekk la kër ga nga ñaanal waye dara jëf mbake ya neexa andal mbake yalla na fi yalla bayyi dara jëf né li ci def nak sen président deuneur muy serigne amadou badi mi nga ñu bol lu wax noko Seigne Amadou Badi ne ñi ngi séré seigne bi bu baaxa baax ne dila xamal ni mbolo mi de ay talibem rek lañ yu jaayante ak mom ne fassiyene sa liggey bi ñu def ko nim ko bëgge ne kéro ba nga leen joxe ndigal ci suba sa dañu dal dajé def ab dajé waxtaan nu ñuy liggey liggey bi lañ fa tënk indi na la ko ba tur wañ doon sakku dañu señ bi leen koy tanal nga bindal leen ko ci kayit mom lañ def seen bataxé ni ñu bind diko jëfëndiko diko barkélo ndaje ma ca top dina yam ñaarel ma jaayante nañ fa ab milliard ndayam ñaarel ma ba ca topat di ñettel ba juroom ben téméré million fim ne romb nañu ñaari milliard te ñepp ci ñom yegaguñ ko won ñu ci bari ci ñom itam jaayante guñ won kon ñi nga xam la ni mbacké liggéey bi mom inshallah taala bo len ñaanale du taxaw dañ ko def nañ ko bëgge mu doon mbolo mo xamni itam ñi bindogun jege nañu ñaari téméri nit 2 milliards 400 engagement engagement yo xamni engagé nañ ko joxé ko né ñu fassiyéne doon jumtuway bo xamni bi rek sa bo soxla rek mbacké ñu dal di taxaw tur wi nga leen tuddé nak di talihatul muridina sara nako lol te deg nañ ko ñom noné lañ fassiyéne doxé mbacké jere jëf né sa taxaway bi rek mom soñ na leen dalal na seen xel señ bi ni alhamdullahi rabbil alamin ñi nga sant bu baaxa baax ñi nga am xel mu dal bu baaxa baax ne ni yakaram doli ko rebu wer wer ci taxaway bokk talibi li nga xane wala nañ ni seigne touba rek moy seen lepp teegal ak ci seen taxaway bi lo rek la ko indil xam nañ seigne touba moy seen lepp waye kon ndok na seen xel dal bu baaxa baax né jëflenté wu léna kenn kurul Serigne Touba né ñun ñi fi téw mo lu gëna xam suñu bop mi ngi suñu karam né fagul nañu lepp kon seen and gu reey gi ngeen def ak rafetay bi di passif ana ku dogu ak yitté ju mat sëkk né da ngay na bok ci pagtifu Serigne Touba kon na senum xel dal bu baax señ bi mi ngi sen kanam
né dañ nan rek doli ci baxam rek suñu borom gënno gatuno tawfiq serigne touba lepp di gën di yomb seen lepp di gën di yewen seen lepp di gën di barkel lepp di ndabal serigne touba nga xamni mu yalla leen ko defal ngeen di ndabal serigne touba né kon li ci am solo rek nous gëna def lepp suñu yitté jox ko sëriñ bi rek suñu kam katan né dana wéf toy ndax lepp nopi nit dana am tawfiq rek ba bok ci pagu teef gi waye kon sëriñ bi né alhamdullah rabbil alamin ñongi ñaan bu baax baax lima ñaan seen borom gën leena gatuno tawfiq non lay ñaan suñu borom gën leen fe bayyi leen fi lu yag yag may leen wër may leen katan bu ngeen gëna mëna nekk ci liggéey bi di leen dolel tawfiq sëriñ bi sëriñ bi gassanu leen nak ak ngeeramam nak ñe da ngeen koy ci dunduk tay gi fekko fofé ci dunduk ëlëg mo ngi lolou mo rek ñaanam né am nañ ci xel bu dal bu baax baax né li lepp sëriñ bi nopi nit da na am tawfiq rek jaar fi mu ñu jaarlo fi mu bëgg ñu jaaré fi lo rek la kon sant rek mo ci sun war ak jox ko sun lepp day tax rek sun lepp di gën di yokku sun yu aduna ak sun yu alakhira lepp da koy dolli rek non rek la demé kon na seen xel dal bu baax dara gën jëf sant na leen gëreem na leen xolam sedd na baax mi ngi gëna fedd leen ak la xasaayam fas ko yene and ak yeen way tek na ak la xasaayam xéle ko serigne bi fas ko yene and ak yeen bo fi nekké and ko ak yeen bo fi nekkul nek fi and ko ak mun rek and ko ak mun rek né soxlawul dara même tu dal lu muy serigne bi amul ben yitté bu dul serigne bi tay ak ëlëk soxlawul dara serigne bi rek la soxla yalla ko mom ban sama yoni wut sama jëmmé bop waye jëmmé bopam ji bu ma chamé dara damay ñaan suñu borom mu jëbbalat na serigne bi may ma serigne bi tay ji agal gën jëm lo rek la démé del kon jere gën jëf né luma bëggal sama bop rek bëggal na leen ko luma yéne sama bop yéne na leen ko té li ngeen def ba ngeen ko defé ba nopi dama leen ko yéne lool ndax seen jarignal tay lay doon di seen jarignal nak jere gën jëf ligui bango ñaan dongu len ci doli.